بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا إله إلا الله الأولين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين الذي لا فوز إلا في طاعته ولا ذل إلا في معصيته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te ziyaare leen ndokkeel leen ci at mu bees mi nga xam ne ci lañ tàbbi ci fan yële ci ginnaaw di ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ñu ko ne atum naataange atum xéewal waaye at moo xam ne da ciy raxas ràgg yaram yeeg ràgg xol yi waaye ñu ubbi ñu ci ay naataange yu yaatoo yaatu ñu ngi nuyu mboolem ustaas yi ci biir daara ji buñ limee dañuy juum waaye alaayit xaal ñu ngi nuyu ñëpp bayuñ kenn ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suñ darsub tey yaakaar naa bi mooy suñ ñaareelub dars ci ilmul faraid wala ñu ko tudde ilmul miraas wala ñu koy tudde ilmu sulaasi. ni ngeen ko xamee darsu lii weesu woon ñu ngi doon def tamhiid ci lu aju ci xam-xam bi di xam-xam faraid ak ay ngëneelam ak soññe gu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam soññe na ci ñu war koo jàng te di ko jàngale ba tax na loolu moo ñu gën a xiirtal ci ñu sawar ci di ko jàngale ndax li nekk soññeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak doonte lépp nag ne sunu jéego wala sunu mustawa ci xam-xam bi àggu ci yenn day waaye xëy na li ñu xame ko ci néew rek ñu jéem koo bokk ak mbokk yi. su ko defee kon suñu darsu tey dañuy tàmbali beneen la xët ci xam-xam boobu mooy dañuy ñëw ci alxuquq almutaalliqa bi tarika buñ ci jógee ñëw ci arkaanul miraas buñ ci jógee ñëw ci surutul irs buñ ci jógee ñëw ci asbaabul miraas buñ ci jógee ñëw ci mawaani'ul irs wala mawaani'ul miraas buñ ci jógee ñëw ci al irsu bin nasabi. su ko defee kon al xuquq al mutaalliqatu bi tarikati mooy lan mooy àq yi nga xam ne wala warteef yi nga xam ne dafa aju ci li fi ki faatu bàyyi. jàngoon nañ ci suñ dars weesu lan mooy at tarika ñu ngi ko waxee ci sharia ci mustalahul faradiyin bu ñu waxee at tarika mooy lan. kon ki faatu alal jëm bàyyi dafa am juróomi warteef yoo xam ne sharia rëdd na ne lii rek moo ca war laneen lu dut loolu waru ca keneen ku ko jël def ca laneen lu bokkut ak li sharia rëdd jël nga alali jàmbur def ca laneen. loolu na ngir ñu dugg ci danañu may buntu ñu leeral ay mbir yoo xam ne xëy na ñu ngi koy def te bokk ci di ko def ci alali ki faatu te waruñu ko caa def muy lu yaatu lool ci jamono ji ñu nekk. mooy nit ki faatu bàyyi alal ñu jël ci alal ji di ko dajale moo xam am xar mu ñuy rey la wala aw nag wu ñuy rey wala ak ceeb bu ñuy togg wala lenn loo xam ne doonte aw fepp suukar la ñu jël ko ca alalam di ko bëgg a defal ci ab dëjëm. mais dafa yaatu lool ci jamono yi nit faatu rek
ñu daal di jàpp am xaram rey togge koy reer dem ca néeg wanag wa jël fa saako pepp dem soqi wutit ceeb dem ca diw ga natt yépp te alalam lañ koy def te li waroon mooy bu mu faatoo rek moom moomatu ko njaboot gi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw nag bëgg koo dëgal ñoo waroon a jël ci seen alal làmb ci seen poos ginnaaw dañ ko bëgg a dëgal dañ bëgg koo defal sarax ñoo waroon a jël ci seen alal nag daal di koy dëgale ndax alal yooyu ñu koy defal kat moomatu ko ñëpp ko bokk alali jirim la am na ñu ca am àq nit ki kon bu faatoo li waroon mooy li mu yoroon ci alal lépp dañ ko war a tënk denc ko lu dut juróom yoo xam ne nag sharia rëdd na nañ ko ca defal ci alal jooju ki faatu bàyyi alal jooju mu bàyyi nag liñ ci war a def juróom yooyu bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee mu'natu tajhiizil mayyiti dañ koy tartib maanaam dañ koy toftale dañuy tàmbale bu njëkk bu njëkk jeexee ñu ñëw ci ñaareel bi bu ñaareel bi antoo ñu ñëw ci ñetteel bi bu ñetteel bi antoo ñu ñëw ci ñeenteel bi bu ñeenteel bi antoo ñu doog a ñëw ci juróomeel bi nga xam ne suñ ñu koo safaane dañ ko war a toftale juróomeel bi ci njëkk mooy li ñu tuddee mu'natu tajhiiz mooy nit ki bu faatoo càngaay lañ koy sànge lay fay ñooy sang lay fay ñooy gas bàmmeel ba ak la ñuy jënd gëtt ga ñuy def ca càngaay yaag yaram wa ak ñooy yanu néew bay yóbbu lañ koy defe loolu moom ci alalam lañ koy jëkk war a def loolu mooy woo ci njëkk kon nit ki daal bu faatoo la ñu war a génne ci alal ja nañ ca génne njëgu càngaay la génne ca njëgu ñooy fay lay ñooy gas ak ñooy suul ak yeneen yu deme noonu ak lépp loo xam ne néew bi dana ko aajowoo rek ba bañ koy jébbal suñu borom tabaraka wa taala ci lu dut ak yàq waaye ci lu dut ak mott lool waaye lépp nañ ko def ci ak digg doomu rek boobu mooy ba ci njëkk su ko defee nag foofu ndax càngaay la kon niñ ko jàngalee yaxal ko ci téere fiq yi ndax sañees na koo romb ngir xaabaabal ngir wane ne kii faatukat moom ku foor la kilifa la ndax son sañees na koo defal leneen càngaay loo xam ne am na perkaal boo xam ne masalan moo gën a digg doomu ñu bàyyi ko fa dem jëli ba gën a cher déedéet ñu jëli ba gën a digg doomu rek waaw jëli ba gën a digg doomu déedéet kon nañ jëli ba gën a digg doomu kon bi ci njëkk ngi noonu mooy mu'natu tajhiis ñaareel ba mooy ad-duyuun al-muta'alliqatu bi ayni tarikati loolu mooy lan ci wolof mooy bor yi nga xam ne dafa aju ci jëmmi alal ji bor yi nga xam ne dafa aju ci jëmmi alal ji nañ lijjanti bor yooya loolu mooy lan mooy ak tayle wala ak tooñaange masalan mu tooñoon waaju tooñaange goo xam ne ci alal lañ ko war a fay ko masalan moom mi kat ba muy faatu bàyyi na ay jaam waaye jaam bii mu bàyyi kat jaam bi am na kum tooñoon ba ñu war a fay ko ab jaam ba mu war a fay ab jaam yu demee noonu loolu mooy àq yi nga xam ne moom ci jëmmi alal ji la maanaam bor yi nga xam ne dafa aju ci jëmmi alal ji ñetteel bi mooy ad-duyuunul mursala ad-duyuunul mursala buñ ko waxee mooy jëmmi bor yi nga xam ne dafa aju ci néew bi ci boppam maanaam ajuwut ci alal ji waaye ci néew bi la aju moo xam bor yooyu dafa nekk àq yàlla suñu borom lu mel ne ki faatu waroon a génne asaka te génneegut asaka wala mu faatu waroon a génne kafaara ak leele miskin wala yeneen yu demee noonu te joxe gu ko wala mu nekk àq joo xam ne dafa nekk àqi doomu aadama lu mel ne alqard lu mel ne sër bi boo xam ne daf ko maanaam ab bàjj boo xam ne daf koo jëleen di ko liggéeyloo wala marchandise mu jëndoon te fayagut borom
yu demee noonu yooyu yëpp mooy ñëw ci ñetteelu li ñu génne alal jooja fay seeni borom bu dee asaka ñu génne ko bu dee kafaara ñu def ko bu dee bor ñu fay ko. ñeenteel bi ci àq yi nga xam ne aju na ca alal ji itam war na ca alal ji mooy li ñuy tudde al wasiya mooy ndénkaane boo xam ne ki faatu dafa dénkaane woon ne sama alal kat nañ ma ci defal nangam ak nangam nañ ma ci joxal diw waaye nag ndénkaan booba na nekk lu gën a néew sulus ba dañ koy wéyal dooni shuruutin bu dooni shartin masalan waaye ngi ni faat na waaye bi mu fi bàyyi alal kat moom fanweeri junni rek la fi bàyyi waaye nee na woon kat sama alal nañ ma ci defal nangam ak nangam ñu xool loola mu mën a génn ci fukki junni rek di ko romb fa lillahi alhamdu baax na waaye bu naree romb fukki junni nag dañ koy yemale ca fukki junni rek nag bu fekkee dafa séddaloo ay nit ne nañ ma joxal diw nangam diw nangam diw nangam kon bu boobaa nag ñu sompoo ko. am na ci borom xam-xam ñu ne wasiya kat lañuy njëkk a joxe ci doog a fay bor loole ci xadis biñ sukkandiku mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bor mooy jiitu wasiya doog a ñëw maanaam dañuy fay bor doog a génn wasiya comme ni ko borom téere yi yaxale waaw ndax buñ joxee wasiya yi te fayuñ bor yi alal ji jeex bor ya nekk lu gàddu ci aw loosam. wasiya mooy lan mooy wax ne naa ko léegi mooy nit ki coobarew ci alalam ne nañ ma ci defal nangam ak nangam bu faatoo waaye moom wasiya moomu nag dañ koy tënk wala dafay tënku ci juróomi atte comme ni ko borom téere yi fiqh yi leerale am na wasiya buñ sopp am na wasiya buñ sib am na wasiya bu dagan am na wasiya bu war am na wasiya bu xaraam wasiya biñ sopp mooy lan mooy koo xam ne da ngaa bàyyi alal ji bare sopp nañ nga def wasiya boobu dénkaane nañ ma joxal alal nañ ma joxal diw nag sopp nañ ko biñ sib nag mooy ki nga xam ne moom bàyyiwut alal faqiir la waaye itam ñim bàyyi itam ay fuqara lañ ñoo ñu ko war a doon ay fuqara lañ bu jëlee alal ji séddale ko ñële ñu bàyyi dañuy daal di tumuraanke nekk ci ñàkk. wasiya bi dagan mooy lan mooy mu wasiya maanaam mu dénkaane nañ ma joxal aji diw te kooka ku ñàkk la te moom mi dénkaane nekk ku am alal maanaam te ay donam nekk ñu am alal laa bëgg a wax ay donam maanaam kim dénkaane nañ ma ko joxal kooka ku ñàkk la waaye moom ñi ko war a doon nag nekk ñu am alal. wasiya kañ lay war mooy koo xam ne am na ci yow àq joo ko war a àqal joo ko war a def waaye nag moom amut ay preuve yu leer yoo xam ne mën na koo indi ci kanam seede bi amul ay seede amul ay bayyina amul ay seede yoo xam ne mën na koo indi ci kanam seede bi ne yow mii amel nga ko àq booba nag yow war ngaa wasiya ci yow waajib la ci yow ndax al ixtiyaat maanaam la gën a lémtu wasiya kañ lay xaraam wasiya dana xaraam ci ku war a doon ki war a doon ñu war koo defal wasiya dafay daal di xaraam waaye nag wasiya dafay xaraam ci ñetti anam lay xaraame wasiya day xaraam ci ku war a doon wasiya day xaraam ci nga def wasiya lu ëpp sa sulus ndax wasiya ci ku war a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fala wasiyatu li waarisin wasiya ci lu ëpp sulus mënta nekk ndax yonent bi ne as-sulusu wa sulusu kathirun waaye wasiya itam xaraam na ci nga wasiya ci koo xam ne dafay dimbandikoo ci lu xaraam lu mel ne ubbi bitigu sàngara wala yeneen yi deme noonu ndax yonent suñu borom wax na wala wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal xudwaan juróomeel bi ci àq yi nga xam ne nag moo aju ci alal ji ki fi bàyyi ginnaaw bi ñu waxee ñeent yi nag mooy lim bàyyi nag biñ ci génnee ñeent yëpp nag la des nag ñii doon war koo doon ñii doon war koo doon loolu mooy
li ñu war a jàng mooy suñ mooy suñ xam maanaam mooy li ñu war a jàng mooy ña ko war a doon mooy ñan. kon gis nga indi nañ ñeent yi nga xam ne dafa aju ci alal yi ci ki faatu mooy coonay waajal ga, bor ya yi nga xam dafa aju ci alal ji, ak duwanul mursala mooy bor yi aju ci jëmmi waaji, ak wasiya leer nañ wasiya ak juróomi xaajam, ak wasiya bañ agsi ci wasiya bu xaraam ba nag mooy wasiya ci ku war a donn ci wasiya lu ëpp sulus, ak wasiya boo xam ne kan koy wasiyal daf koy dimbalikoo ci lu xaraam. kon juróomi yii ci faatu bàyyi alal, juróomi yii rek moo war génn ci alal ja. beneen budut moom waru caa génn. waaw beneen budut moom waru caa génn, comme di ko dëjël ak di ko defal nangam ay nakk ak yu dem noonu yooyu njaboot gam bàyyi ñoo bëgg a def loola ñooñu ñoo war a jël ci seen alal dajale ko loola. ñaari itam léeg-léeg nit ñi di laaj mbooloo mi, maanaam nit ñi buñ taxawalee ab dëj ba noppi nit ñi ñëw di jaal alal dañ doon jaalee, ndax alal jooju dafa war a bokk ci li ñu war a donn wala déedéet alal jooju wërta bokk ci li ñuy donn, ndax li ñuy donn mooy li fi ki faatu ba ñu faatu lim fi bàyyi, te alal ji nag ginnaaw mu ñëw moomu ko. waaw moomu ko, ndax alal ji njaboot ñi nga xam ne ñoo ko taxawal ab dëj ñoo ñëw doon ko seqlanteeg seeni mbokki jullit ak seeni mbokki dëkkandoo lañ doon seqlante ak di ko jëflante, loola moo jur alal jooju. su ko defee ñu ñëw ci arkaanul miraas, mooy ponki miraas, maanaam alal jim bàyyi ñu di ko séddale moom la ñu tuddee, ñu war koo doon moom la ñu tuddee miraas. miraas moomu nag dafa am ñeenti kenu wala ñeenti jën yu ko yanu, nga xam ne ñetti jën yu ko yanu laa bëgg a wax, ñetti jën nga xam ne ñetti jën yooyu wala ñetti kenu yooyu benn kenu bu ci fàq rek miraas du fa am. ñetti kenu yooyu mooy muwarris mooy ki ñu war a donn, ki war a donn mooy ki nga xam ne faatu na faatu xaqiqatan mooy ci dëgg-dëgg nga xam ne faatu na ci ak ci niñ ko xame, wala mu faatu xukmiyan maanaam ci atte, mooy koo xam ne dañ koo ñàkk xamatuñ ci moom benn xibaar, dañ dem ba muñandi diir dañ ko war a muñandiku ba qaadi joxe ne faatu na, kooku dafa faatu xukmiyan waaw xukuman. ñaareel ba mooy waaris mooy kan? mooy ki nga xam ne alal ji kee moomoon te faatu bàyyi ko fi, alal jooju kat dafa war a tuxoo ca ki faatu woon léegi ñëw ci moom mii dund. léegi nag ci anam gan anam lay tuxoo ci moom jëm si ci moom, mooy ci sabab ya nga xam ne dana ñëw ci kanam ci benn sabab ci sabab bi ndonn yi. ñetteel ba mooy mawruus mooy ki faatu lim bàyyi ñu war koo doon. kon gis nga ñetti kenu yi mooy kenu yu miraas, ñetti kenu yi bu amul rek miraas mënu faa am. mooy bu faatu amut kenn du fekk alal jàmbur muy dund nga dem jël alalam ne dama koo doon, waaw ku deewagut kenn mënu koo doon. ñaareel ba itam mooy kii faatu na waaye bàyyiwul ku ko war a doon kooku noonu du fa am. ñetteel ba mooy kii faatu na bàyyi nañu ko war a doon waaye moom mi faatu nag daa bàyyiwut far alal, kon kay ba tey ndono mënu fa am ndax bala nga ne naam ne fa. kon gis nga ñett yi mooy kenuy miraas, ñett yii nag bu ci benn màbbee rek ndono mënu faa am. ñu ñëw ci furuutul irsi, mooy sarti ndonn, mooy sart yi nga xam ne xam nga wax nañ arkaanul miraas, wax nañ ne ba ne léegi kon ndono am na, ndax ñetti ponk yi tax ndonn am mi ngi fii daje na fi, waaye nag dafay am sart yoo xam ne kum daje ci yow
nga mën a dem donni waaw charte yële waaw dafa am charte yoo xam ne dafay daje ba noppi ndonn li moom taxaw na waaye nag charte yi tax ñu dem donni ko waaw masalan buñ la ko doon leeral daal masalan biñ lay ñëwoon ci julli ñu ne julli ajuma ngi nii waxtu maanaam jullee ngi nii waxtu wi jot na waaye nag charte yi tax nga mën a julli mooy nga jàpp bu fekkee amoo ngànt loolu mooy charte surutul irsi nag bi ñett la ndax waxoon na la muwarris mooy ki ñuy donn bi ci njëkk mooy mawtu muwarris mooy ki ñu war a donn faatu ñaareel bi mooy xayaatul waaris mooy ki ko war a donn dund ginnaawam doonte ab laxsala bu néew sax ñetteel bi mooy sabab yi tax nga mën koo donn mooy sabab yi nga xam ne da leen a lëkkale sabab yi nga xam ne da leen a lëkkale ñu xam sabab boobu yow ci gan anam moo la lëkkale kii faatu ba nga war koo donn ndax da nga sababoog moom ci wàllu qaraaba ci askan wala ci nikaax wala ci alwala wala yu deme noonu waaw kon mawtul muwarris xaqiqatan aw xukman waxoon nañ ko mooy mu faatu dëgg wala ab àtte ñëw faatu googu nag mën naa doon bil muayana mën naa doon al istifaada mën naa doon shahadatu adlayni waaw mën naa doon ñu gis ko faatu na tàgge te muy dëgg bu dee xukmu nag xukmu faatu ci xukmu mooy koo xam ne dañoo jékki-jékki xamatuñ ci moom benn xabaar ni ko téere fiq yi jàngale ñu dem ba muñal ko diir bañ ko war a muñal di ko gëstu ba loola jàll yépp ba qaadi ba àtte na moom ba kat faatu na ca dëggantaan nag ndax amul benn xabaar kooku dañuy jàpp ne kon faatu na bil xukmi ñaareel ba mooy xayaatul waarisi xaqiqatan aw xukman baxdahu walaw laxza mooy ni ma la ko doon waxee léegi mooy ki nga xam ne yaa war a doon kii faatu nga dund ginnaaw ba waaw nga dund ginnaaw ba masalan ku existé gut mënta doon ku faatu lu dut ne dafa am alaaka bu leen dox seen diggante mooy alxamlu wala yi dem noonu wala koo xam ne da ngeen a faatoondoo xamuñ kan moo ci jiitu ak yeneen yi demee noonu comme ni ko yenn ci borom xam-xam yi tënkee ci mawaani'ul irs ñetteel ba mooy maarifatu sababul irs mooy ñu moom ñu xam ci gan anam lay donne waaw ñu xam silatul qaraaba bayna al waaris wa mawrisi mooy ñu xam yow ci gan anam ngeen ngay donne ndax da nga koy donn ci wàllu askan waaw diggante ndey ak baay wala bil bunuwa wala bil uxuwa waaw da ngay donn bil usuli wala da nga koy donn bil furuuci wala da ngay donn bil xawaasi waaw mooy jihatul ubuwa wala jihatul bunuwa wala jihatul uxuwa mooy alxawaasi loolu mooy shurutul irs kon gis nga ñetti charte yi dafay am nit ki donn doog a mën a am waaw ñu ñëw ci asbaabul miraas wala asbaabul irs mooy sabab yi tax nit ki mën a doon nit ñetti anam yii la benn nga doon ko ci anam gii sabab bee tax nga doon si ko wala sabab bii moo tax nga doon si ko wala sabab bee moo tax nga doon si ko moom itam asbaabul miraas salaasatun ñett la kon gis nga lii tax ñu tuddee ilmul faraid ilmu sulaasi yi loolu bokk na ci ndax gis nga arkaanul irs ñett la surutul irs ñett la asbaabul irs yi ñett la waaye mawaanil irs al muttafaq alayhi ñett la ak al man yarisu bin nasab yi itam ñett lañ moo tax ñu di ko tuddee al ilmu sulaasi
su ko defee kon sabab yi nga xam ne dana tax nit ki mën a doon nit ki ñett anam la bi ci njëkk mooy an nikaaxu mooy pas-pasub sëy jaar ci diggante ñoom ñaar waaw ki faatu ak ki dund pas-pasub sëy dana tax ñu mën a donnante pas-pasub sëy bu wér nag nga xam ne doonte pas-pas bi am na doonte jote amut wala doonte wéet amut ndax suñu borom tabaraka wa taala wax ci walakum nisfu ma taraka aswaajukum ak yeneen yi dama noonu ñu jële ci Alqama mu jële ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne Abdullah ibn Mas'ud atte woon na ci waa jigéen joo xam ne borom këram dafa faatu te jotuta xaraf ak moom mu ne nag kon bu boobaa doon ñixal na ko kon gis nga pas-pasu sëy bu wér dana waral donn kon gis nga sabab yi ndonn doog benn na ci ñaari bi mooy al nasabu mooy askan waa al ittisaalu bayna insanayni bi wiladatin qaribatin aw baidatin misla al ab wal ibn wal axu mooy ñaar ñi am lu dox seen diggante waaw am lu dox seen diggante ci sababu njureel bàyyi dana doonu doom doonu bàyyi li tax mooy njureel gi dox seen diggante mbokk dana doon mbokkam li ko waral mooy sababu njureel gi dox seen diggante ndax ñoo bokk baay bi wala ñoo bokk yaay ji wala am na lu ko waral mooy askan daal ñetteel bi mooy alwala wala mooy jamono yi jaam di am nit ki bu amee ab jaamam goreel ko wala nga am sab jaam mu faatu alal ji yaa ko moom wala nga goreel ko ginnaaw ba jaam ba faatu te amul kenn ku ko war a donn kon anta waliyuhu wa anta axaqu bi miraasihi yaa gën a yell ca ndonam kon gis nga ñett sabab yi nga xam ne mooy sabab ndonn daal ñett yooyu la an nikaaxu an nasabu ak al wala mawaani al irs mooy terey ndonn maanaam liitee nit ki mën a donn kii liitee dono mën a am ci diggante ñii mu la wax léegi am na loo xam ne nag bu doxee seen diggante moo xam diggante jëkkër ak jabar la moo xam diggante baay ak doom la wala ñi nga xam ne am na lu leen léewoon bañ mën a donn am na loo xam ne nag bu doxee seen diggante wala loolu du day xañ dono ñu di ko tudde mawaanil irs nag borom xam-xam yi dañ cee xaaj ñaar bu dee almalikiyun ñoom mawaanil irs juróom-ñaar lañ ko def mooy is laka rizq ñenn ñi def ko ñett moo tax li ëpp si borom xam-xam yi ñu jàngale dañuy jàngale mawaanil irs al muttafaq alayhi ñett yi rek la ñuy lim waaye ñu bàyyi ñeent yi boo demee ci yent yi ñu ngi koy tënkee ci benn baat ish laka rizq xam naa buñ tënkee yi ba noppi danañ leeral ñeent yi ci def kon al mawaanil irs al muttafaq alayhi ñett la bi ci njëkk mooy ar riqu mooy ak njaam kon ab jaam du donn ndax alali sangam la mën na koo jënd mën na koo jaay yu dama noonu doonte am na alal jaag lam am lépp sangam moo ko moom kon gis nga njaam moom du donn masalan tey ku faatu woon li tax jaam du donn ku faatu woon tey bàyyi jëkkër bàyyi baay waaye mu bàyyi doom bu jigéen boo xam ne doom ji ab jaam la waaw jëkkër ji gis nga doom bu jigéen a ngi fi waaye nekk gi mu fi nekk moom doom bu jigéen bi dañ ko yiir bil waqti li annahu raqiqa te ku ñu yiir bil waqti nag mënta toxal keneen kon gis nga jëkkër fii nisis lay am waaye loolu dañ ko leeral ca kanam kon dañ leen bi la bëgg a wax daal mooy ab jaam daal ci tënk du donn deesu ko donn tey ku faatu woon bàyyi fi doom bu jigéen wala doom bu góor doom booba du donn baayam
bu dee jigéen doom ba du doon yaayam ndax ginnaaw ab jaam la. ñaareelu mooy alqatlu rey mooy lan mooy nit ki rey kum war a doon rey ga nag moo xam daf ko rey mubasharatan maanaam moom moo jël dara jam ko wala moo sabab ak reyam moo xam rey ga dafa nekk reyu tey wala dafa nekk rey njuumte du doon ci alal jam bàyyi bu dee rey njuumte nag mën naa doon ci déye ja jam joxe kon ci tënk daal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa lil qaatili min al miraasi shay'un waaw loola mooy sabab ba masalan tey ku faatu woon bàyyi jëkkër bàyyi baay waaye bàyyi doom bu jigéen boo xam ne moo rey baayam maanaam boo rey jëkkër ja daal gis nga jabar doom bu jigéen a ngi fi waaye mahjubatun bil waqfi dañ ko yiir bi ñu ko yiir nag ci aw melokaan wu nekk ci moom ndax dafa rey mënta tuxal jabar mu jóge ci rubu di dem ci sumun bu fekkonte ne moom doom bi dara nekku fi maanaam yiiruñu ko bil waqfi kon bu boobaa day tuxal jabar mu jóge ci rubu dem ci sumunu waaye gis nga fii mënu fee tuxal jabar kon li la bëgg a wax daal mooy tey ku faatu woon bàyyi doom bu jigéen boo xam ne wala doom bu góor boo xam ne doom bi moo ko rey du ñu di ko donn si ñetteel mooy ixtilaafu diin wuute ay diine diggante yéefar akub jullit duñ donnante li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax laa yarisul muslimul kaafir wala al kaafirul muslim duñ donnante tey ku faatu woon wala yaasu billah bàyyi fi doom boo xam ne doom bi yéefar la doom bi du ñëw di ko donn si bu doom faatoo bàyyi fi baay bi nekk bi yéefar itam baay bi du ñëw di donn doom ji loolu mooy liñ doon leeral insha allahu taala ci mawaanil irs léegi def na ñeent nag mooy adamul istihlal ñàkk a tàkku mooy nit ki judd te indaalewut bakkan ashakku mooy ñu faatu waaye ñoom ñëpp xamuñ kan moo ci njëkk a faatu ñu sikki sàkka al-li'aan doomi rëbboo kooku moom dana doon yaay ja waaye du doon baay ba al kufru mooy liñ doon jàng léegi riqu jàng nañ ko az-zina doomi njaaloo moom itam ak tafasil ya ca am moo tax bu defee kon foofu suñu darsu yam insha allah bu ëllëgee buñ dikkaatee bala ñoo tàmbali gën a leeral yooyu ba mu gën a yaatu wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin.